bu baax te di leen siyaar di leen ndokkeel di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko ñi ngi nii taxaw ak Serigne Afia Bousso imam mi nga xam ne mooy kilifa ak daayira Muxaddamatul Xidma ak kilifa yi nga xam ne ñoo topp ci moom taxaw nii ñu ñëw di seere jëf joo xam ne ci bi ñuy tëj ci liggéeyu màggal gi Cheikh Amadou Bassir mi nga xam ne moo yor kàdduk sëriñ bi ñëwoon doon yeewu mbooloo mi nga xam ne ñoo doon liggéey ci màggal gi tasante ak ñu doon wax ak membre yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew ngir xam ngeen ne fii ci jumaa ji sëriñ bi joxoon na ndigal waa fédération Espagne ngir ñu yeesal tapis jumaa ji muy biir gi ak bitti gi ñu doon soññi membre yi nag ngir ñu xam ne biir jumaa ji dafa war a am ginnaaw yeesal nañ tapis yi biir gi ak bitti gi mu yokk bi ak biir jumaa ji ay machines yu ko accompagner yoo xam ne dafay dindi poussière bi te loolu nag doon ay jumtuwaay yoo xam ne matériel lay doon bi nga xam ne mooy bi gën Cheikh Amadou Bassir nag bi mu déggee kàddu yooyu ci saasa ci jataay ba la waxoon ne moom dana sasoo incha allahu rabbi génne addiya joxe ñu jënd ay machine waaye kon nag ñun taalibe yëpp nag nañ ci gore te am ci pëstéef am ci dogu ci sa yitte ji na ci ku ci mën a jëf rek na ci jëf ndax liggéey Sëriñ Tuubaa te ku ci jëfit jëf jëra na àgg incha allah kenn du jëf di ko wax nag waaye man dinaa ci tàmbali te képp ku bëgg lu baax te gëm Sëriñ Tuubaa te bëgg yoon wi bëgg sagu jumaa ji war nga ci jëf te sa bopp képp nga koy defal bu ci jëf dara lu mu bari bari ba nga di ko naw ndax loo fi jëf rek nit jëf na fi lu ko kon nag ñu ngi leen di santaat bu baax suñu affaire. jëf jooja nag def na ko tey ñeenti machine a ngi nii yu mag yu am doole yoo xam ne sëñ Modou Thiam mii nga xam ne ñooy yor machines yi xam nañ ne machines yi ci yi gën ci machines yi la mu jënd ko andi ngir moom wuy si na ci liggéey bi jiital na ci jëfam def ko ci turam def ko ci turu Cheikh Amadou Mountakha kon nag mboolem diaspora bi ak rawatina cellule daayira Muxaddamatul Xidma ak waa dëkk bi muy ñi nga xam ne ñooy opérateur économique yeeg ñi man dara te bëgg a liggéeyal sëriñ bi aw làcce ngi nii aw xàll ngi nii wuñ mën a liggéeyal sëriñ bi ndax ku jënd am machine kat buy bale jumaa ji mel na ne yaa ngi xëy di bale jumaa ji saa su nekk kon ñi ngi soññ ñëpp di leen séntu ci ñu indi matériel parce que machine yi du doy fii ci jumaa ji mboolem xeetu machine bu nekk dafay yombal liggéey bi te xam ngeen ne jumaa ji dafay laaj saa su nekk ñuy dindi poussière bi ak lépp loo xam ne mooy li koy dindi kon Serigne Assane Diop mi nga xam ne moom la Serigne Afia Bousso boole woon ak mbooloo mi nekk ci bitti bi nga xamee ne bëgg nañoo barkeelu Serigne Mbacke Ndiaye bi mu téléphoné Serigne Afia ne ko kat fédération bi ñi nga xalaat ngir barkeelu ci matériel bi da ko boole woon ak Serigne Assane kon Serigne Mbacke kon la ngeen waxante woon ak Serigne Afia mu boole woon la ak Serigne Assane kon jëf ji tàmbali na Cheikh Amadou Bassir jiital na jëf ji ci fii ci liggéey bi kon ñi ngi séntu ñëpp jàpp naa ne sax fi mu ne nii ñu ngi ciy soññee kon soññe bi nañ xam ne kon jëwriñu borom liggéey bi jiital na jëfam kon ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax di ci séntu ñëpp di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu indi ay xéewal yoo xam ne kenn ku nekk dana ci mën a def li nga xam ne noonu nga ko bëggee ci darajay sëriñ bi ci darajay xaadim rasul asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. ñu nuyu ñu ni seetaan ci biir réew mi ak bitim réew man la sëriñ Cheikh Tawfekh ñu gën ñoo xam ci borom Tawfekh leeral ñu bëree bëri nag xam nañu ci wàllum seet ndax ku jokkoo ak ñun dañuy seet sa mbir ba xam lan mooy say gàllankoor ak wan yoon lañu jaar ak yow ba li nga bëgg nga am ko danañu ñaanit ci ku bëgg ay kayit ku déposé ay kayit mu jafe wala bàyyira njaay nga ne ci place bëgg place bi di dox wala yow sa bopp nga bëgg càngaay yoo xam ne maanaam da nga koy sangoo ngir nit ñi jublu daal sa mbir di dox danañu liggéey it secret jaaru bàgg am na ci boo xam ne maanaam kaaraange lay doon kenn du la mën a dara am na ci boo xam ne bayre lay doon ak wërsëg danañu defar it ndomba ngir ñi nga xam ne dañuy tukki bëgg bañ kenn dëpp leen nga xam ne boo ko gawee da nga dem ba kenn du la dëpp danañu faj ndoxum siti ak amurit ak garabu kàttan it am nañ ci goo xam ne boo koy jël rek di yëg sa bopp danañu fajit tële bu fekkee ne waa ji judduwaale ko waaye lu mu ci doon dañ koy seet ba pare danañu nekk nag Touba li ko tàmbalee talaata àllarba alxames ba àjjuma mën nañoo dem Dakar am fa samedi ba dimanche altine léeg-léeg ñu génn koo xam ne dañ ñoo soxla nag dangay bañ a yàkkamte comme ñu ngi soxla day bëri boo dee da nga woote ba sonn jotuñu wala nga jot suñu ndaw
numéro yi am nañ WhatsApp bu la neexee nga bàyyi ci vocal te mu gàtt loolu ne dana neex a tontu loolu ñoo xawee am tout temps rek mën cee tontu bis bu nekk nag fukki nit ak juróom rek la ñuy jël ci wàllum seet waaw. danañu ñaanal ci koo xam ne doom da ko jafe muy jigéen ñi wala ki nga xam ne dafa bëgg soxna wala ki bëgg borom kër wala koo xam ne ay mbiram dafa xaw a dëgër. asalaamaaleykum.